moo tax la borom xew mi ngeen dalaa nga doog nga ànd ak Mbale TV bi ci ginnaaw raay Mbour sax bi macha allah yëpp ñëw nañu macha allah loolu mooy Mbacke Mbale TV nga àndal moo la faa ngeen taxaw ak ginnaaw raay yëpp ngi taxaw jàppale Modou xale jigéen ñi nga gis ñooy mbokki daw si ñoom mbokku jigéen bi waa dëkk baa ni ngeen di gis ñu ànd ak Mbale TV xale yi nga mën a faj bu baax nga ànd ak Mbale TV bi ginnaaw raay Mbour loolu bu dee commencé ak Mbale TV nga àndal moo baa nga doog a Mbale TV nga àndal ginnaaw raay Mbour mooy Mbathio ko doy mooy Mbathio moo tax lay way nga xaw yeneen kaa ngi yëngatu masha Allah mooy doomu ndey mooy wàcc noonu
Mbour ginnaaw raay Mbour bi lay xawee ñoom ñoo ànd ba topp yaa ngi topp yi nga xam Modou woy woyu Modou woy woyu bu noonu ci kaw bi ci